بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. mbokk jullit yi, doomu ndey yi, ñi ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala di sàkku ci moom yàlla subhanahu wa ta'ala ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, waaye di muslu yàlla subhanahu wa ta'ala ci suñuy mboni bakkan ak ci suñu ñaawteefi jëf, di julli ci suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu yokk ko waamee xéewal ak jàmmal ko ak muccal ko moom ak ñoñam ak saxaaba yi ko toppoon. ginnaaw loolu mbokk yi, ñu amoon yéene firi lu jëm ci jataayi weeru koor, muy jataay yoo xamante ne ni ki ko def di suñu waajur di suñu cheikh Saalihul Fawzaan, yal na ko yàlla wattu, yal na ko yàlla subhanahu wa taala wattu te may ko wér gu yaram te guddal fanam ci topp yàlla subhanahu wa taala. comme ni ngeen ko xamee, cheikh bi ni mu ko baaxoo weeru koor wu jot day am ay jataay yu weeru koor muy wax di fàttali jullit ñi ci lu jëm ci gëneelu weer wi ak yiw yi nekk ci biir weer wi, ak fàttali jullit ñi ñu bañ a sànk li nga xamante ne ni moo nekk ci weeru koor wi ci ay yiw ak ay jaamu yàlla ak topp yàlla subhanahu wa taala. mu nekk ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne ni jullit bi dina ci jariñu, dina ci fàttali lan moo tax a jóg gan gu rëy gi di weeru koor wi, ak lan moo tax yàlla subhanahu wa taala faratal ko ci jullit ñi. kon ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu kàttanal ñu, defal ñu tawfiq ak sadaat ba ñu mën a taxawee firi waxtaan yooyu nga xamante ne ni moom moo jëm ci waxtaanu weeru koor, ñu tudde ko keppaaru weeru koor. kon jataay bu njëkk bi ci jataay yi mu tombeek guddik altine benn fan ci weeru koor ci atum 1440 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di benn fan ci weeru koor. ñu tudde jataay bi te mooy jullit bi mbégte gi mi am ak kontante ci duggu weeru koor ak ndokkeel ci weeru koor wi, ak jullit bi naka la koy préparé ak naka la koy gàttandoo. jataay bu njëkk bi cheikh bi mu ko ubbee ndokkeel jullit ñi ci duggu weeru koor gi. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. cheikh bi mu ne ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aku ñooñam ak saxaaba yi ko toppoon ñoom ñëpp. nuhanni'u anfusana wa nuhanni'ukum wa nuhanni'u jami'a almuslimin bi hadha alwafid alkarim shahru ramadan almubarak ja'alahu allahu mawsima khayrin wa rahmatin lana wa lilmuslimin. nas'aluhu ألا يحرمنا فضله
wala yaxrimana ma fihi min xayrin wa barakatin wa ixsaan. ñi ngi ndokkeel suñu bopp di leen ndokkeel di ndokkeel mboolem jullit ñi ci gan giw tedd gi di weeru koor wu barkeel wi. yàlla subhaanahu wa taala def ko muy jamono yiw ak yërmande ñeel jullit ñëpp. ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla bum ñu xañ ngëneel yi ci nekk, waaye yàlla bum ñu xañ ci yiw wi ci nekk ak barke ak yërmande. weer wu màgg la, weer la woo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala daf ko wàcce mu ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di al umma al islamiya. weeru yërmande la, weeru woo xamante ne nii weeru koom la, weer la woo xamante ne nii li ci ne ci ay ngañaay yàlla subhaanahu wa taala lim ci dexeñ ci ay yiw ak xeewal yàlla subhaanahu wa taala moom rek moom moo ko xam. naxmadu llaha subhaanahu wa taala an manna alayna bi buluugi haadha ash-shahr. mbokk yi dañuy sant yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu ñu xéewalee boole ñu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee weer wu màgg wi di weeru koor. ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu, may ñu ndimbal, may leen ko ñu mën cee taxawee ay jëf ju baax jaamu ci yàlla subhaanahu wa taala. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu mottalil ñu ko ci ñun ak ci yéen, mu mottalil ñu ko ci ay jëf yu baax ak ay jaamu yàlla yoo xamante ne ni yu bari lay doon. ndaxte jullit bi day fu mu toll rek ci aw yiw la nekk, rawatina su ko yàlla wërsëgalee mu jot lu ci mel ni weeru koor ci jamono ju tedd muy jamonoy weeru koor. bépp jullit boo xam ne yàlla subhanahu wa taala defal na la xéewal ba nga jote ko, santal yàlla subhanahu wa taala, xam ne yàlla xéewalal na la xéewal gu rëy a rëy. ndax weeru koor ak leneen lu dul moom ci jamono yoo xamante ne nii ci jamono yu jaamu yàlla la. képp ku yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq nga fekke ko, nga daal di exploité xéewal yi ci yàlla def, nga daal koy taxawe, daal koy matale ca la ci yàlla subhanahu wa taala yoonal ak la yàlla subhanahu wa taala tax mu yoonal ko, daal koy wàcce nga taxawe ko ba mat sëkk. kooku day am na xéewal gu rëy a rëy te yàlla defal na ko tawfiq. wuuteeg ñi nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala da leen a xañ xéewal yu rëy yooyu noonu ci seen dund, mu dellu ci ñoom nekk ak perte ak ñàkk goo xamante ne ni dara duñ ko jële ci jamono yu sell yooyu ak jamono yu barke yi nga xam ne jamono yu jaamu yàlla la. bés yi day romb, bés yu yiw yi ak jamono yiw yi da leen di romb, ak weer yi nga xam ne weeri yiw la da leen di romb. ñu nekk ci ak sàggante gu rëy, waaye ñu dëddu li nga xamante ne ni moom mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamono yi nga xamante ne ni jamono yu màgg la, jamono yu jaamu yàlla la. nit ki day xënte num jegee yàlla subhanahu wa taala ak nu muy joxee ay jaamu yàlla. kon doomu aadama lii rek moo fi nekk, moo xam mu jël waxtoom jëfe ko ci lu neex yàlla subhanahu wa taala, jaamu yàlla subhanahu wa taala ci waxtu yiw yi, mu daal loolu nga xamante ne def na ko mu dellu ci moom nekk ay njariñ ak ay yiw yu màgg yoo xamante ne da koy jëriñ ci àdduna ak àllaaxira. wala koo xamante ne nii rek day jël waxtu yiw yooyu ak jamono yu sell yooyu noonu di ko paase, waaye di ko def ci loo xamante ne nii lu baaxul la, waaye loo xamante ne nii lu neexul yàlla la, loo xamante ne nii day dellu si ci moom andil ko ak loraange ci àdduna ak àllaaxira. comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci benn xadis rek ne kullu naasi yaxdu fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. ñi ñuy déglu ñu ngi leen di ndokkeel suñu bopp
di ndokkeel mboolem jullit ñi ci gan gi nga xamante ne nii gane nañu ci gan gu bees gi nga xamante ne nii agsi na guddik tey mu teru muy weeru koor bu barkeel wii di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu def ko muy jamono yiw ak yërmande ñeel jullit ñépp waaye ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu bañ ñoo xañ goreel ko not seen bakkan mu bañ a tàbbi ci ay mooy yàlla bañ a tàbbi ci lu neexul yàlla waaye am na ñoo xamante ne nii dañuy jël seen bakkan daal koy tàbbal ci li nga xam ne moom mooy ay loo xamante ne nii ay mbir yu bon la ay mbir yoo xamante ne yu neexul yàlla subhaanahu wa taala li mu bëgg wax fii rek moom mooy nit ki bu xëyee dafa war a jaayanteeg bakkanam tënk bakkanam mu bañ a tàbbi ci loo xamante ne nii neexul yàlla waaye bakkanam da koy téye wommat ko ci li nga xamante ne nii moom moo neex yàlla subhaanahu wa taala kon mbokk jullit yi di ko xaar muy weer wu rëy a rëy rëy yàlla subhaanahu wa taala def ko muy weeru yërmande def ko muy weeru koomte def ko muy weeru xéewal yàlla subhaanahu wa taala defal ko jullit ñi ngir ñu taxawe li nga xamante ne nii moom mooy weeru koor def ci li nga xamante ne ni moom la yàlla subhaanahu wa taala santaane kon cheikh bi mu wax ne nee na kaana rajulaani dakarahuma annabiyu sallallahu alayhi wa sallam kaana mujtahidayni fi lcibada famaata axaduhuma qabla alaaxar fa ru'ya almutaaxir wafaatuhu ru'ya fawqa alladi tuufiya fawqa axiihi alladi tuufiya wa kaana mujtahidayni fi lcibada ala haddin sawa mu ne dafa amoon ñaari nit ñoo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a tuddoon ñaar ñoo xamante ne ni dañoo jàmbaare woon ci jaamu yàlla subhaanahu wa taala waaye kenn ki njëkk a gaañu keneen ki bi kooku gaañoo ki njëkk a gaañoo après ñu gis ci gént ñu gis ki nga xamante ne ni moom moo mujjee faatu ki nga xam ne moom moo mujjee faatu ñu gis que mu gën a kawe ki nga xamante ne mooy mbokkam mi nga xam ne moom moo njëkk a gaañu te ñoom ñaar bi ñu nekkee ci àdduna ñoom ñoo tolloo woon ci jaamu yàlla ñoo yemoon ci góorgóorlu ci wàllu jaamu yàlla waaye ñu gis ki nga xamante ne moom moo mujjee gaañu mu raw ki nga xamante ne moom moo njëkk a gaañu te ñoom ñaar ñoo tolloo woon ci ay jëf ci li nga xam ne moom moo feeñ ci nit ñi ñu daal di yéemu lool daal di ci loolu ñu daal koy dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xamal ko seen yéemu ni ñu yéemoo ci loolu nga xamante ne nii gis nañ ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di wax ne alaysa salla kada wa kada baadahu yonante bi sallam ne ki mujjee gaañu xanaa moom julliwul julli nangam ginnaaw kooku noonu ñu ne ko ah kay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku noonu xanaa fekkewul weeru koor mu daal koy woor taxawe ko saxaaba yi daal ne ah kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne walladi nafsi bi yadihi mu ne maa ngi waat ci ki nga xamante ne ni sama bakkan ci loxoom la nekk te mooy yàlla subhanahu wa taala inna baynahuma la kama bayna alsamaai wal ard yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne gis ngeen ñaar ñooñu ngay gis nga xam ne ñoo tolloo woon ay jëf ci yéen seen diggante c'est-à-dire seen daraja ñoom ñaar mi ngi mel ni asamaan ak suuf foofu dafa bëgg a leeral ku yàlla xéewale nga fekke weeru koor xéewal gu réyee na noonu wax na weeru koor bokk na ci li tax yàlla di ful jëfi nit ki ba mu àgg ci yenn daraja yi naam kon xadis boobu noonu cheikh bi mu ne fa dalla hada alxadis ala anna man taalat xayaatuhu wa huwa muslim mumin annahu yazidu ajruhu ala man taqaddama wafaatuhu xadis bi liñ si jànge li mu tettal mooy ne képp koo xamante ne nii dafa gudd fan mais gudd fan googu noonu ci jaamu yàlla la ko def ak ci loo xamante ne ni ay ngëneel la ak ay yool kooku noonu ay yoolam moom mooy ëpp ki nga xamante ne ni moom moo ko njëkk a faatu kon jullit bi for di ñaan yàlla subhanahu wa taala gudd fan goo xamante ne ni ci topp yàlla subhanahu wa taala lay nekk naam loolu nag ngëneelu yàlla la goo xamante ne ni ngëneel ku rëy rëy la te weer wii di weeru koor ak xéewal yi ak
yiw yim indaale yépp ak barke yim indaale yépp ak li ci nekk ci ay yiw yu màgg moom moo teru nekk gan gu màgg di gan gu rëy goo xamante ne nii moom moo teru moom moo ñu gane si nekk koo xamante ne ni moo ñu gane si seet si ñu daal di tàbbi si ñun mu nekk gan gu màgg gan gu rëy rëy ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dajeeg yiw yi nga xamante ne ni def na ko ci ak barke yi nga xamante def na ko ci mu daal ñu koy may booleel ñu ci ak ngëneel ak li nga xamante ne ni moom mooy yiw di ñaan yàlla subhanahu wa taala weer wi teru mu daal koy teral weer wi nga xam ne moom moo teru yàlla subhanahu wa taala daal koy wàccee mu def loo xamante ne ni jàmm ak imaan gëm yàlla subhanahu wa taala ci lay nekk waaye ci jàmm ak ci topp yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xamante ne ni ku màgg la yàlla mi nga xamante ne ni ku bëri may la kon lu ëpp li nga xamante ne moom lañ leen di bégle di leen wax julit bi mu bége ko mooy yàlla subhanahu wa taala defal ko xéewal ak kattan ba mu jotee li nga xamante ne ni moom mooy weeru koor julit bi bu ko yàlla xéewalee mu fekkee guddi gi njëkk ci weeru koor yàlla subhanahu wa taala day yónni malaaka muy woote ci asamaan di woote naan yaa baaxiyal xayri aqbil yow mi doon def ay yiw nekkoon ci lu baax gën caa continuer gën a la def lu baax gën a la continuer ci lu baax li nga doon def waaye guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla subhanahu wa taala day tënk seytaane yi da leen di tënk jéng leen ba duñu mën a jeexi jaaxaal ñi nga xam ne moom mooy jullit yu dëggu yi di awliya illah fala yu'dihim wala yuwaswisu lahum wala yatamakkanu min idlalihim fa hada mimma awdaahu allahu fi hada ash-shahr seytaane jullit ñi nga xam ne dañu dëggu nekk awliya illah nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo topp yàlla nekk ci lu neex yàlla subhanahu wa taala yàlla day jéng seytaane ba duñ mën a jaxe-jaxeel jullit ñi duñ leen mën a réeral duñ mën a yàq li nga xam ne moom mooy seen jaamu yàlla kon lu rëy loolu moom la yàlla subhanahu wa taala def ci weeru màgg wee nii waaye beneen wootekat beneen malaaka day woote ne yaa baaxiya al xayr aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir yow mi nga xam ne yaa doon def lu bon sawar ci lu bon te di ko def di ko tasaare mu ne la daggal loolu nga doon def arrêté loolu nga doon def xam ne weeru yiw ñëw na weeru baax ñëw na kon yaa baaxiya al xayri aqbil ilayna yow mi doon def lu yiw gën a la jublu ci ñun nga gën a exploité li nga xamante ne ni moom la yàlla subhanahu wa taala def ci weer wi ci diggante bu barke bi muy weer wi ni di jamono ju barkeel li ci yàlla subhanahu wa taala def ñu jéem koo taxawe jéem koo exploité mu bañ ñoo raw kon yow mi doon def lu yiw gën a la def lu yiw yow mi doon def lu bon daggal lu bon li nga doon def bàyyi ko nga arrêté yaa baaxiya alxayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir loolu li muy tekki mooy yow mi nga xamante ne yaa doon def lu bon di tasaare lu bon nekk ci lu bon su weeru koor ñëwee daggal lu bon loolu nga doon def dem def lu baax ndaxte yàlla subhanahu wa taala day goreel ci safara bépp guddi ci guddi weeru koor yàlla am na ñoo xamante ne daf leen di goreel ci safara lañu waroon dugg yàlla goreel leen ñu war a dem aljanna kon yàlla subhanahu wa taala day goreel ci guddi weeru koor yi yépp da ciy goreel ñoo xamante ne ni safara lañ yayoo duggoon fa lañ yayoo waroon a dugg waaye yàlla subhanahu wa taala da leen di goreel ñu dem fi nga xamante ne moom mooy àjjana kon julit bi dafa war a tuub ci weer wi ni jublu ci yàlla subhanahu wa taala ngir mu am goreelu yàlla ci safara kon weer wi weeru yiw la weeru barke la weer loo xamante ne nii ay ngañaay moo ci nekk ay may yàlla subhanahu wa taala moo ci nekk yoo xamante ne ni kenn mënu koo takk julit bu nekk nag am na ci li nga xamante ne moom mooy wàll moo xam ku bëril koo xamante ne wàllam dina bëri moo xamante koo xamante ne nii lam ci am ci wàll lu néew la julit bi moom mooy jëfe loo xamante ne nii moom mooy tax
nasibam nekk loo xamante ne lu bari la ci weeru koor wi ni te am na jullit ñoo xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala da leen di xañ barke bi nga xamante ne moom moo nekk ci weeru koor bi yëpp yàlla subhanahu wa taala daf leen koy xañ. yàlla subhanahu wa taala daf leen di xañ li nga xamante ne ni moom mooy barke ak xéewal yi nga xamante ne ni def na ko ci weeru koor wi ndax ñoom ñoo koy sàggane waaye ñoom ñoo koy xañ li nga xamante ne moom mooy seen bopp. kon weeru jaamu yàlla, weeru topp yàlla subhanahu wa taala, mbooleem waxtu yi la ko commencé ci guddi ga ba ci bëccëg ga, mbooleem waxtu yi guddi ga ak bëccëg ga ak waxtu ya ca nekk yépp waxtu yiw la. kon jullit bi waru koo sàggane ba loolu di ko raw wala mu koy sàggane, ndaxte lu ëpp ci nit ñi xamuñu ngëneel yu rëy yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala def ci weeru koor. am na ci ñu bari ci jullit yi ñoo xamante ne ni seen guddi weeru koor dañ koy fanaanoo ci ay mbir yoo xamante ne nii lu nekkul loo xamante ne nii moom mooy yokk seen yiw ci weer wi, waaye dañ koy fanaanoo ak di xoole bañ a nelaw ci guddi gi, waaye passé seen guddi gi ci li nga xamante ne ni moom mooy ay wax ci loo xamante ne nii du nekkul jaamu yàlla, waaye qiila wa qaal ci lañ koy passé. waaye am na ñoo xamante ne nii bëccëg yëpp dañ koy nelaw ci loolu lañ koy passé, ba ci yenn julli juróom yi dañ koy nelaw te duñu yeewu lu dul bu jant bay sox, lu dul bu heure ndogu jotee. kon après bu heure ndogu jotee mu boole julli yi nga xamante ne raw na ko yëpp mu daal koy dajale daal koy julli. wallahu aalam. cheikh bi mu ne yàlla moo xam ndax julli yooyu dinañ ko nangu wala déet, waaye nee na képp koo xamante ne loolu mooy sa melokaan, nee na kooku day xañ nañ ko yiw rëy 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 ci nelaw yi nga xamante ne nii mi ngi koy nelaw ci weer wi nga xam ne nekkul weeru nelaw waaye weeru jaamu yàlla la, waaye nekkul weeru tàyyeel waaye weeru cawarte la. jullit bi da cee war a cawar. jullit bi warul xoole guddi gi bañ koo nelaw di ko passé ci ay wax, waaye warul passé guddi gi di jël teleem di changer commande di topp ay scène yu nekk mu koy seetaan, bu jógee ci scène bi dugg ci scène be di topp li nga xamante ne moom la ñuy teg ci scène yi ak ci li nga xam ne moom mooy télé yi, ci ay série ak ci ay programme yoo xamante ne nii day mabbu jëfi jullit bi, waaye da koy sorel li nga xamante ne moom mooy yàlla subhanahu wa taala ak la ca nekk ci ay mbonte ak ay musiba yu bëree bëri bëri. kon jullit bi war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. te ñu mel noonu buñ demee ba xëdd feesal seeni biir aku ñam, lenn rek mooy nekk seen xel mooy julli fajar dem nelaw bàyyi julli juróom yëpp dem seen bëccëg yëpp ñu passé ko ci li nga xam ne moom mooy ay nelaw. Cheikh Fawzan mu ne ayu sawmin haada, mu ne loolu ban genre woor la loolu wooruk lan la loolu. mu ne haada saara shahru kasal, mu ne képp kuy def loolu dafa mel ni yow léegi weer woowu noonu weeru tàyyel la ak weeru koo xamante ne nii nelaw rek moom mooy métier, amul dara lum def waaye dafa tàyyel, waaye weer la woo xamante ne nii ci kooku noonu mi ngi sànq ay julli te nee na sànq julli nekkul rek ne ku bàyyi julli carrément, ku bàyyi julli définitivement, waaye nee na sànq julli koo xamante ne dafa sànq julli bi yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran. sànq julli nee na mooy ki nga xamante ne ni day sànq waxtu ya. nee na moo tax yàlla wax ci alquran fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa. sànq julli gi yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran mooy ki nga xamante ne ni day sànq li nga xam ne moom mooy waxtu ya. kon maana sànq julli mooy ki nga xamante ne ni day jël yenn waxtu julli di ko sànq. nee na kooku yàlla subhanahu wa taala du ko nangul lu dul waxtu yi nga xamante ne nii julli yi nga xamante ne julli na ko ca waxtoom, comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee ci alquran inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. yàlla nee na ci alquran julli day dama koo def si julli ñi mu nekk waxtu woo xamante ne nii waxtu wu ñu xam la, wu ñu màndargaal. kon julli dafa am waxtu, kon jullit bi war naa def kémtalay kàttanam koor ak lu nekkul koor muy waxtu julli yépp ci waxtoom. kon cheikh bi nee na kon loolu dafa nekk loo xamante ne nii dañ koo war a laaye biir, dal koy ubbee, dal koy intibaax nit ñi daal ciy bàyyi xel bu baax, wax nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu moytu ak càggante, ñu moytu tàyyeel,
mën ngaa nelaw noppal sa yaram dara nekku si, waaye bu ci ëppal ba julli yi nga koy bàyyi wala mu lay raw. ne nelawal noppalal sa yaram waaye bul bàyyi julli yi mu lay raw, waaye nelawal nelaw yoo xamante ne nii di nga ko tënk, nelaw yoo xamante ne nii di nga ko programmer ba sa àdduna du la raw, sa julli du la raw, say waxtu nga xamante ne nii lu cher la ci sa dund du la raw, waxtu yi nga xam ne waxtu ngëneel la di jamonoy ngëneel di weeru koor yi du la raw. ndaxte li yàlla subhanahu wa taala def ci weer woowu noonu mënoo ko am ci weneen weer, mënoo ko am ci at mi yëpp. nga xañ sa bopp ay barke ak ay yiw ak ay daraja yu kawe kawe, te loolu li la ko waral lépp, li la ko indi lépp mooy sag tayeel ak sag sàggante, waaye ak ànd gooy ànd ak ay nit ñoo xamante ne ni ay nit ñu bon lañ, duñ nit ñu baax, nit ñoo xamante ne nii wenn yiw amul ci ànd ak ñoom. ndax li jaadu ci doomu aadama mooy mu toog si jàkka ji ci weeru koor, li ëpp li mu war a def mooy mu paase ko ci jàkka, di toog si jàkka ji, mu bari lu muy toog si jàkka di jàng alquran, ndax yàlla musal ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy soldaari seytaane nga xam ne dañuy bëgg a yàq sa koor, dugal ci loo xam ne neexul yàlla. waaye mu ànd ak jullit ñi, bokk ak ñoom seeni jaamu yàlla ak seeni topp yàlla yi nga xamante ne dañ koy def ci weeru koor ak li ñuy def lépp. kon jullit bi bëggee mucc lépp ci ay waxtoom na ko passé ci jàkka yi, bu fay bañee yoolu weeru kooram wàññeeku, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaari seytaane yi daal cay dugg. loolu moom mooy li nga xamante ne nii moom moo war ci li nga xamante ne nii moom mooy ab jullit. kon doomu aadama bi dafa war a yar boppam, dafa war a yar bakkanam, daal koy contrôler, di ko sàmm, ndax muy jaar ci li nga xamante ne lu neex yàlla subhanahu wa taala la. bakkanam di jaar ci loo xam ne aw yiw la, waaye muy yar bakkanam ci topp yàlla subhanahu wa taala ak tënk bakkanam di ko jaarale ci loo xamante ne ni moom moo koy jariñ. kon bu defee loolu de def na sàmm ga gën a rafet ñeel boppam ak bakkanam, waaye dina mën a sàmm boppam, sàmm keneen. waaye bu sànkee bakkanam sànk boppam, du mën a sàmm boppam bay sàmm keneen. waaye bu bàyyee boppam, boo bàyyee bakkanam ci lu ko neex, mu tàbbi ci ay moy yàlla ak ci tayeel, nee na loolu day tax mu sànk li nga xamante ne moom mooy yiw yu bari. ndax doomu aadama bakkanam bokk na ci li gën a màgg ci moom. moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha. yàlla subhanahu wa taala nee na te yar sa bakkan, yàlla subhanahu wa taala mi wax ci aaya bi ni mu ne ki nga xamante ne nii dafa jël bakkanam daal koy tënk jaarale ko ci li nga xamante ne moom moo neex yàlla subhanahu wa taala, bañ a bàyyi bakkanam mu koy jaarale ci li nga xamante ne moom mooy ay kàccoor ak ay moy yàlla. waaye yàlla subhanahu wa taala tëje aaya bi ne qad aflaha man zakkaha. nee na ki nga xamante ne dafa jël yar bakkanam, nee na kooku day ku texe la. dafa yar bakkanam ci lu neex yàlla, kooku day nee na kooku laabal na bakkanam ci mu tàbbi ci li nga xam ne moom mooy ay moy yàlla, mu tàbbi ci li nga xam ne moom mooy ay bàkkaar. waaye bakkanam da koo jël mu topp matale li nga xamante ne moom mooy topp yàlla ak ay yiw ak li nga xamante ne nii moom mooy yar bakkanam ci li nga xam ne lépp moo neex yàlla subhanahu wa taala. waaye yàlla subhanahu wa taala wax ne waqad xaaba man dassaaha. képp koo xamante ne da nga jël tilimal sa bakkan daal koy sobeel mu tàbbi ci ay bàkkaar ak ay moy yàlla ak ay ñaawteef, nee na kooku day mooy ki perte, mooy ki nga xamante ne moo perte. waaye moom moo jël bakkanam boyal ko, daal koy bàyyi ca la ko neex ci lépp loo xamante ne nii ay moy yàlla la mu daal ko cay tàbbal. mu ne loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ne yawma yatadakkaru l insanu ma saa. mu ne bis bi nga xam ne doomu aadama day fàttaliku lépp loo xamante ne ni jëfe woon na ko.
wa burrizatil jahimu liman yara yàlla subhanahu wa taala wuññi li nga xam ne moom mooy safara mooy jahannama liman yara ngir ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo toppoon seen bànneexu bakkan ñu daal koy gis mu ne wa burrizatil jahimu yàlla subhanahu wa taala ne ñu feeñal li nga xamante ne moom mooy jahim te mooy safara liman yara ngir mu gis ko ci jëmmam ki nga xam ne moom moo toppoon bànneexu bakkanam fu ko bakkanam dugal mu topp ko yàlla subhanahu wa taala ëllëg day wuññi safara ngir mu gis ko ci jëmmam moom xam ne bakkanam fii la ko jëme woon ñun ci àdduna mënuñoo gis safara yàlla subhanahu wa taala safara ñu tudd ci alxuraan mënuñu ko gis ndaxte loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy kumpa gi ñu yàlla subhanahu wa taala nëbb waaye dañ koy gëm dañuy gëm ne yàlla subhanahu wa taala bind na safara bind na àjjana am wa na'malul a'mal allati tujannibuna iyaha waaye dañuy jëf yi nga xamante ne nii moom moo ñuy soreel li nga xamante ne moom mooy safara waaye mënuñu koo gis waaye ëllëg yawmal xiyaam yàlla subhanahu wa taala daf koy wan doomu aadama mu gis ko ci bëtam gis ko yàlla subhanahu wa taala wuññi ko mu jàkkaarloog safara naam yàlla subhanahu wa taala di wax ne fa amma man taxa wa athara alxayaata addunia ki nga xamante ne nii dafa bew topp bànneexu bakkanam daal di gënale dundu àdduna ci dundu alaxira kooku day ëllëg dëkkuwaay ba gën a bon dëkkuwaay ba gën a yees fa lay dëkk ëllëg yàlla nañu ci yàlla musal te moom mooy safara amul benn dëkkuwaay bu muy dëkk bu dul safara yàlla nañu ci yàlla musal waaye ki nga xamante ne nii moom dafa ragaloon boroomam nee na kooku day ragaloon na yàlla subhanahu wa taala ragal jëmm yàlla subhanahu wa taala ragal ne yàlla subhanahu wa taala ëllëg dina taxawal yowmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala dina ko régler te bépp jaam ëllëg dina taxaw ci kanamu yàlla subhanahu wa taala képp ku yàlla bind di nga taxaw ci kanamu yàlla régler la koo xamante ne nii dafa ragaloon ci àdduna mu jëf yu baax te yàlla subhanahu wa taala rekk tax mu waajaloon daje bi nga xamante ne dina ko dajeek yàlla daal di tere bakkanam mu tàbbi ci li nga xam ne moom mooy ay caaxaan ak ay mooy yàlla nee na kooku de ajjana moom mooy dëkkuwaayam ajjana moom mooy wàccuwaayam ajjana moom mooy wàccuwaayam fa lay sax ajjana joo xamante ne yaatuwaay ba toll na ni asamaan ak suuf waaye safara yanañ ci yàlla musal xat ga mu xat ak na mu mel ak tar ga mu tar ak yéeme ga mu yéeme ci ay métiit ak ci loo xamante ne ni ay loraange la kenn mënu la ko misaal kooku foofu mooy nekk palaasam mooy nekk wàccu waayam foofu mooy nekk sax waayam te loolu mooy li nga xamante ne ni moom moo tàqale nit ñi ëllëg yowmal xiyaam ñaari kuréel moo fa am amul ñetti kuréel fariqun fil janna wa fariqun fi sair kuréel gii ni àjjana la jëm kuréel gii ni safara la jëm bi yow yaa mën a tànnal sa bopp ci gan kuréel ngay bokk boo nekkee ci àdduna ndax yow yaa ngi taxawee li yàlla subhanahu wa taala santaane ndax yow yaa ngi sori li nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala tere ndax yow yaa ngi teg sa tànk fi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon kon jullit bi yow yaa mën a tànnal sa bopp gan kuréel ngay bokk ëllëg ñaari kuréel moo am ëllëg yowmal xiyaam kuréelu waa àjjana kuréelu waa safara te li sabab loolu mooy li nga xam ne moom mooy jëfi doomu aadama ci àdduna soo jëfee jëf ju baax xamal ne kuréelu àjjana ca ngay bokk boo jëfee li nga xamante moom mooy safaan ba di jëf ju bon xamal ne kuréelu safara foofu ngay bokk kon yàlla subhanahu wa taala dafa defal jaamami defal ñi nga xam ne moom ñoo ko gëm di julli ñi ay waxtu yoo xamante ne nii dañ cay jege li nga xam ne moom mooy seen borom di ca joxe ay topp di ca joxe li nga xamante ne moom mooy ay jaamu yàlla ak ay topp yàlla di ko joxe comme ni ko yàlla subhanahu wa taala farataale ci ñoom ñuy gañe ay ngañaay yu rëy a rëy am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ëllëg yàlla dugal leen aljanna yowmal qiyaam kon bis buñ ko sàgganee daal koy bàyyi li nga xam ne moom la leen yàlla dénk di seen borom bu màgg bu tedd bi daal di topp seen bànneexu bakkan topp ay seen bànneex ak seeni
li nga xamante ne mooy seen bakkan daal di sànq li nga xam ne moom la yàlla farataal ci ñoom ñu daal di tàbbi ci ay bàkkaar ak ay mooy yàlla ñooñu nañ xam ne yàlla subhanahu wa taala lim leen waajal lim leen prépareel mooy safara soo xamante ne nii naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun ñi nga xamante ne nii dañoo toppoon seen bànneexu bakkan topp li nga xamante ne moom mooy ay bàkkaar ak ay mooy yàlla sànq li yàlla farataaloon ci ñoom bañ koo jëfe waaye nuur ci li nga xamante ne moom mooy ay bàkkaar ak ay mooy yàlla nañu xam ne yàlla lim leen waajal mooy safara soo xamante ne nii safara suy tàkk la te la koy taal mooy ay nit ak ay xeer yàlla subhanahu wa taala ay nit ak ay safara mooy xambu safara soosu noonu waaye ca safara soosu ay malaaka yu am doole malaaka yu ñàng malaaka yoo xamante ne nii yu yéemele ci seeni mbindee ni leen yàlla subhanahu wa taala binde waaye malaaka yu am doole waaye malaaka yoo xamante ne nii yu am kattan lañ yoo xam ne duñ mooy yàlla mukk te lu leen yàlla subhanahu wa taala sant loola la ñuy def lépp lu leen yàlla subhanahu wa taala sant loolu la ñuy def kon yow jullit bi ci weer wi nga xamante ne nii yàlla subhanahu wa taala ubbil na la ci buntam yépp yombalal la ci yoon yi nga xamante ne nii ci nga war a jaar pour dem àjjana ci weeru tedd wi di weeru koor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci xadis nee na su weeru koor teroo yàlla subhanahu wa taala day tëj mbooleem bunti safara yi waaye yàlla day ubbi mbooleem bunti àjjana yi ñu ngi koy ubbil mooy ñi ko gëm mooy jullit ñi ñu ngi koy ñan lay tëjal bunti safara ñi ko gëm di jullit ñi kon weer wii nii jullit bi xamal ne yàlla yombalal na ci yoon woo xamante ci nga jaar dem àjjana yàlla yombalal na ci yoon yoo xamante ne ni yoon woowu noonu boo ko tegoo incha allahu taala mën ngaa dugg àjjana kon jullit yi nañu jublu ci jaamu yàlla ci weer wi nañu jublu ci topp yàlla subhanahu wa taala ci tudd yàlla jàng alquran ci saraxe loo sori alquran jéemal weeru koor bi nga jéem cee wàcc kaamil jàng alquran ba mu jeex jéem cee boo mënul wàcc alquran ba mu jeex fexeel ba benn bis bu mu la romb te ubbi woo kaamil bi jàng ci alquran ndax yàlla subhanahu wa taala boole la ci ñi nga xam ne ñoom lay ubbil bintu àjjana yi waaye ñi nga xamante ne dañoo texadi sori li nga xamante ne ni moom mooy yërmande yàlla ñooñu day yàlla subhanahu wa taala da leen di ubbil li nga xamante ne moom mooy bunti safar waaye du leen ko tëjal da leen koy ubbil daayiman toujours yàlla subhanahu wa taala da leen koy ubbil ndaxte ñooñu dañoo texadi parce que dañoo topp seen bakkan waaye sori li nga xam ne moom mooy jàngale yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye topp li nga xamante ne ni moom mooy ay caaxaan ndaxte ñoom xamuñu li nga xamante ne moom mooy weer wi ak li ci yàlla def ci ay xéewal ak ay yërmande ak ci li nga xam ne moom mooy ay ngëneel waaye xamuñu sax yeneen weer yi ni ñu moye yàlla ci yeneen weer yi noonu lañ koy moye ci weer wi waaye li leen yitteel mooy seeni biir ak seeni bànneexu bakkan ak lépp loo xamante ne nii seen bakkan dina ko gërëm ñoom loolu moo leen yitteel ci àdduna bi nga xamante ne nii àdduna buy jeex la nee na ñooñu day xamuñu lan mooy gëddaay weer wi ak weer wi naka la toll ci yàlla subhanahu wa taala waaye xamuñu sax yeneen weer yi naka la toll ci yàlla subhanahu wa taala waaye ñooñu seeni bis ak seeni weer ak seeni fan yépp ak perte la ci yàlla ak perte la ëllëg buñ dajeek yàlla subhanahu wa taala ànd ak ne ñi ngi ànd ak seeni xel dara jotu leen ñi ngi ànd ak seeni dégg dara jotu leen ñi ngi yàlla mi ngi leen jox seeni gis dara jotu leen ñi ngi ànd ak seen xel ànd ak di gis di dégg di xool waaye dañoo topp seen bakkan yàlla subhanahu wa taala leeralal na leen yoon wi ne leen lii mooy yoon wu baax lii mooy yoon wu bon lii mooy yoonu dëgg lii mooy yoonu safaan wa waaye ñoom dañoo lànk bañ a gis la nga xam ne moom mooy yoon wu jub wa fala qulubuhum yantafiuna biha jariñuwun ci seeni xel jariñuwun ci li nga xamante ne ni moom mooy seen dégg jariñuwun ci li nga xam ne moom mooy seeni gis moo tax yàlla subhanahu wa taala net li ci alquran ne ëllëg ñooñu lii la ñuy wax yowmal xiyaam ne
law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. suñ demee yowmal xiyaam ba xam ne perte nañ, safara moom moo nekk seen wàccuwaay, ñu naan yow yàlla day ñun day ba ñu nekkee ci àdduna su fekkoon ne ñi ngi xelu di dégg duñu bokk ci waa safara. loolu moo lay wan ne nit ki dina am ay bët di gis, am xel di xalaat, waaye subhanallah du ko jëfe pour topp li nga xam ne moom mooy njubug yàlla pour mën a mucc ëllëg. kon pour tënk rek mooy ne occasion bu mag a mag a mag ci sa dund jullit bi, ngal la na nga ko taxawee, ngal la na nga ko jëfe, ngal la na nga ko exploité, nga ñaan yàlla subhanahu wa taala mu kàttanal la, defal la xéewal, defal la kàttan nga mën a joxe ay jëf yu baax ci weer wi. ñaan yàlla mu nangul la ko, ñaan yàlla mu may la ak yokkute ci ngëneelam, ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul la li nga ci def ci jëf yu baax. ndax képp koo xamante ne ni jote nga weeru koor fekke ko, yàlla subhanahu wa taala daal lay defal kattan, daal lay boole ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekke daal di jariñoo ci li ci nekk ci ay yiw ak ay xéewal. yàlla subhanahu wa taala defal na la xéewal gu rëy a rëy go xéewal goo xamante ne ni amul dara lu muy tollool. wallahi asxaabul malaayin wa asxaabul imaaraat wa asxaabul aqaaraat wallahi laa yaadilu hada shahr shay'un liman waffaqahu llah. képp koo xamante ne yàlla defal na la xéewal nga fekk weeru koor wi daal koy taxawe, la ca ne ci njariñ nga jariñoo ko. ñi nga xamante ne yàlla leen jox xaalis bu bëri, ay milliards, yàlla jox leen ñu am ay kër ak ay tabax yu bëree, nee na xéewal gi nga xamante ne ni moo ne ci weer wu tedd wii nii yamoowul ak loolu lépp. kon képp ku yàlla defal tawfiq nga fekk weeru koor xamal ne loolu moo gën àdduna ak la ci biiram ci ay milliards ak am ay immeuble ak am alal ju dul jeex. nga fekk weeru koor bi yàlla nangul la ko, defal la ci nga am ci yiw, loolu moo gën ak loolu lépp. loolu moo ko gën. àdduna këru jàll la rek, dañ fi romb jàll, kenn du fi sax, kenn moomu ko, amul kenn ku fi des, dañ fiy jaar romb pour dem yowmul xiyaam. kuréel gi dem àjjana, kuréel gi dem safara. waaye yoon la wu ñu soobu rek pour jaar ci, waaye ñun ñëpp dañ fiy bàyyi li fi nekk lépp. kon ñu ngi ñaan la yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. yàlla subhanahu wa taala may ñu taxawee jëfee waxtu yi nga xamante ne ni moom la yàlla subhanahu wa taala def ci weer wu tedd wi, waaye ñu njëkkante ak di joxe li nga xamante ne moom mooy topp yàlla yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala def na ko ci. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu ñaawteef. sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.